yal na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. yal na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. xawale ñu ci yoon moom bëgg. xawale ñu ci yoon wi mu bëgg yaa rabbi. def ñu di jàmm yam tànn. def ñu. alhamdulillahi rabbil alamin. allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim wa radiyallahu ta'ala an ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyi al-azim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit ñi, gannaaw bañ sante yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñi ngi wàcce ku nekk wàcce waayam comme ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee ci xadis ne anzilu naasa manasilahum. ñu war a ñëw ak yéen nag ci téere bu ñu wax burda. téere bi nag boromam mi ngi ko tudde woon alkawaakibu durriya fi madhi xayril bariya. mu bokk ci téere yi nga xamante ni moom moo ko taalif ku ñu wax abu abdillahi muhammad ibnu said al busayri. nekk na téere boo xamante ni waliyu yàlla yi dañ ko bëggoon trop, ba tey tamit jàngkat yi noonu lañ ko bëggee woon, ba tax na sax ba mu ko taalifee dégg nga de waykat yu bëree bëri maanaam ñi ngi toppaat ci wayam bi nii ngir uslub bi mu waxee, dégg nga ku ci mel ni ki Safiyuddin al-Hilli ak ku ñu wax Ibnul Hujjata, dégg nga ak ku ñu wax Jabir al-Andalusi ak ku ñu wax Isata al-Bauniya ak ku ñu wax Darwis ak ñeneen ñoo xamante ni ñu ngi doon koy toppaat ci wayam bi nii di ci def ay xasida yu bëree bari ngir am solo yu mu am solo. moom nag mu ngi juddoo ci dëkk bu ñu wax Basra gannaaw ba gàddaay gi amee juróom benn téeméeri at ak juróom ñett ci weeru Shawal. bu fekkee nag ci miladiya mi ngi nekk 7 mars 1213 ci dëkk bu ñu wax Basra. moom nag jàngee na alquran ak xam-xam ci dëkk bu ñu wax Xaahira. ci atam yu néew ci la mokkal alquranil karim. nekk na koo xamante ni nag njëkk muy tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam dalaan way ay buur. am demee nag ba jëmmi jamono mu def soxlaam yëpp ci tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. njëkk muy way yonent bi nag nekkoon na koo xamante ni dafa am feebar bu nekkoon ci moom buñ tuddee faalij, ñu koy wax paralysie, maanaam genn wàll yaram gi moom moo dee woon, genn wàll gi di dund. léegi nag mu ne man daal sama feebar bi ma dal nii dem naa fu nekk mënul wér, te man nekk naa koo xamante ni dégg naa yaaram dégg yaaram goo xamante ni uslu bu ma neex danaa ci wayee, wala uslu bu ma neex maa ngi ci wayee. mu ne danaa way benn xasida maanaam tawasulu ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam pour son feer bi wér. ci la wayee ba xasida bi jeex mu tëdd guddi di nelaw, yonent bi feeñu ko na ko abu abdillahi muhammad ibnu said al busayri téere bi nga xamante ni moom nga xasida bi nga xamante ni moom nga taalif ci man moom laa bëgg nga waxal ma ko ma dégg. mu wax ko pegg ba pegg, yonent bi laal ko ci loxom bu tedd boobu noonu, laal ko ci yaramam bi, lépp lu doon jàngoro mu dina wér, mu teene mel ni du moom.
ba mu xëyee nag mu génn di dem di dox dajeeg benn xaritam bu tudd Abu Raja na ko sama soppe bi sama xarit bi xasida bi nga xamante ni moom nga way yonent bi alayhi salaatu wasalaam laa bëgg nga wax ma dégg. mu ne ko yow ku la wax ne man dama way yonent bi man xasida bi ba léegi génnee guma ko wane ko kenn. kooku na ko dem ci guddi ba nga koy taril yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci laa ko déggee ci la xasida bi jaaree ba siiw dégg nga ba yegg ci Sénégal ak yeneen réew yu bëree bari léegi nag moom mu ngi faatoo ci dëkk bu ñuy wax Askandari gannaaw ba gàddaay gi amee juróom benn téeméeri at ak juróom ñeent fukk ak juróom benn mu ngi dund nag juróom ñett fukki at ak juróom ñaar roodom ba nag mi ngi ci Askandari foofu lañ ko suul baradallahu madjaahu moom nag mi ngi commencé ci téere bi nii lu ñu wax shakwa maanaam shakwa mooy jàmbat ak jàngoro bu nekk ci moom. beneen bunt bu ci topp ci xazal bi ba tey ndax xazal la commencé mu ngi ciy wax maanaam nit ki nu muy moytandikoo bànneexu bakkanam. mu def lu ñu wax tajrid nag tajrid mooy bayaan lu ñu tuddee tajrid ci bayaan maanaam ka annahu jarrada min nafsihi shaxsan axara yuxaatibuhu maanaam nit koo xam ne dafay taxaw di wax moom kase mu mel ni dafa am ku ñu wax ak te fekk moom kase mooy wax ak boppam. mu ne amin tazakurin jiraanin bi zi salamin masajta dam'an jara min muxlatin bi dam am habbati riihu min tilqaa'i kaadimatin wa awmada albarqu fi dalmaa'i min idamin fama li aynayka in qulta kfufa hamata wa ma li qalbika in qulta starxif yahim. mu nekk wax ju am solo. mu ne amin tazakurin ndax da ngay fàttaliku jiraanin ay dëkkandoor bi zi salam ci barab bu ñu wax ci salam barab la boo xamante ni mi ngi ci pegg madinatul munawwara li leen tuddee baraatul istihlal maanaam di wax ci mbir sa première wax rek nit ñi xam yow wax ji fan la jëm ndax moom tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko tax a jug moo tax mu wax barab bi jege madinatul munawwara foofu la tijjee xazalam. masajta jaxase nga damaan ronxañ jara boobu daw na min muxlatin ci nagu bët bi dam min ci deret. mu ne ko ndax yow danga fàttaliku sa dëkkandoor yu nekk barab bu ñu wax ci salam wala loolu moo tax ba sa deret ji di génn sa ronxañ bi di génn kon ànd ak deret ci sa nagu bët. ba tey tontut ko. mu ne ko am habbati wala dafa xupp ar riixu ngelaw min tilqaa'i kaadimatin ci wàllu barab bu ñu wax kaadima wa aw mada wala dafa xuy albarqu melax fi zalmaa'i ci lëndëm gi min idam baye ko barab bu ñu wax idam. mu ne ko gannaaw ba ma la waxee na la yow fàttali ko ay dëkkandoor yu nekk ci salam moom mooy tax ngay jooy ba sa doo jooy ànd ak deret wala ngelaw li moo uppoo ci wàllu kaadima wala yàlla ji moo melax baye ko ci lëndëm ci jamono côté bu ñuy wax idam. ba léegi nu ngi ko tontu. mu ne ko famaali aynayka kon ana lan moo ñeel sa ñaari bëdi in qulta soo waxee ne ukku fa fegu leen xamata ñi daal di dooteeku maanaam ñi gën a sotti ronkañ. wa ma li qalbika ba tey ana lan moo ñeel sa xol bi in qulta soo ko waxee ne istaxif ximalikul yaximi mu gëlëm. kon yow lu tax sa xol sa bëri soo leen waxee na leen noppi leen ñi gën a sotteeku di jooy ba tey sa xol bi timit soo ko waxee noppil mu gën a gëlëm di gën a jaxasoo. kon boo xoolee ba léegi nii moom mooy wax ak boppam mais booy dégg ci wax ji da nga yaakaar dafa am keneen fi mu wax ak ndax ka annahu jarrada min nafsihi shaxsan axara yuxaatibuhu. mu ne ko ba tey ayaxsabu sabbu anna alhubba munkatimu ma bayna munsajimin minhu wa muttarimi
lawla alhawa lam turix daman ala talalin wala arixta zikri lbaani walalam fa kayfa tunkiru hubban bada ma shahidat bihi alayka udulu dami wasiqam wa asbata alwajdu xatay abratin wadanan misla albahaari ala xadayka walanam mu ne ko ayaxsabu ndax dafa yaakaar asabbu aji soppu ji annal hubba naka cofeel mun kati mun lu mën a nëbbu la maa bayna mun sajimin diggante dawwaayu ronkoñ bi aji yol minhu ci moom ba mu tarimin ak lakku xol mu ne ndax dafa yaakaar ne nit koo xamante ni cofeel nekk na ci moom ndax mën na koo nëbbu gannaaw ba nga xamante ni ronkoñ yaa ngi sotteeku guddi ak bëccëg xol baa ngi lakk guddi ak bëccëg ngir cofeel gu nekk ci moom kon loolu mënatul ko nëbbu mu ne lawlal hawa bu taxutoon ak cofeel kon lam turix doo tuur damaan ronxañ ala tolalin ci gent mooy dëkk bu raaf wala arixta ba tey ko doon doo tuur wala arixta kon ko doon doo fog li dikril baani ci fàttaliku gàncaxu baan wala alami ak montagne alam mu ne ko bu taxutoon ak cofeel ba léegi ni mi ngi wax ak boppam mel ni kuy wax ak keneen mu ne bu taxutoon ak cofeel ko doon doo tuur sa ronxañ ci barab bii nii xamante ni kenn nekkatul fi ba tey tamit ko doon doo fanaanoo xoole di fàttaliku ay gàncaxu baan ak gàncaxu alam ak kon montagne alam waxal ma ndax boo xoolee doo ko njëkk a laaj mu nungul ko tontu mu laahi biir ko nungul ko tontu mu yedd ko mu soog a wax kon mu ne ko fa kayfa tunkiru naka ngay weddee hubban cofeel baadama shahidat gannaaw bu mu ko seedee bihi ci boobale cofeel alayka ci yow udulu dami aji maandu jaa moom mooy ronxañ wasiqami ak feebar maanaam udulu gi nag mooy jamo bu ñëw ci palaasu dégg nga de tasniya ndax ñëw na ci alquraan karim yàlla fi mu waxee naan in tatuuba ilallahi faqad saqat xulubukuma xam nga foofu uxut faqad saqat qalbakuma mu ne xulubukuma xam naa ne moom ci loolu la jaaree ba jël udul gi ni andi ko ci palaasu tasniya dégg nga mu ne ko yow naka ngay weddee cofeel gannaaw bi nga xamante ni ñaari waay maan yaa moom mooy sa ronxañi ak feebar bu nekk ci yow ñoom ñoo ko wane ndax jooy nga ba sa place ronxañi couleur bi niroowut ak sa deru yaram bi ba tey tamit nekk nga koo xamante ni sa xol bi lakk na ba ku la xool xam ne am na jàngoro bu nekk ci yow jàngoro ba moom mooy bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam jar na ko bu fekkee ne Majnun Layla mooy bëgg jigéen te mooy Layla Majnun ba tax sax moom su toogaan ñu koy xas ci Layla moom mën nañ ko xas ba pare moom lu muy wax mooy seen wax ji neex na ma trop ngir lu ngeen ñi takkaraar maanaam lu ngeen ñi wax lu bëree bëri baatu Layla ba tey tamit moom Layla moom noonu moom kon Majnun romb na ay gaay ñuy julli xaju Layla bi dagg mu topp xaj bi mu jaar ci karam ñuy julli léegi nag ba gaay jullee ba pare dal ci ko mer na ko Majnun lu tax ñuy julli ko jaar suñu karam Majnun na leen man de jaaxle naa bu fekkee ne man sopp gi ma sopp Layla kon mu ne man sopp gi ma sopp Layla man Majnun moo tax ma mën a jaar seen kanam te gisuma leen sax ngir xaju Layla bi yéen ngeen jàkkaaroog seen borom di may gis kon de man jaaxal naa ci loolu xam nga loolu cofeel dëgg moo tax mu wax loolu kon tamit bu seeru nun foofu usu boobu ci lay waxee ngir cofeel bu nekk ci moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax arab bi dañuy wax naan ñaari waay maandu bu ñu xasee ba saxal dara ñaari junne nit sax mënuñ ko dàq al musbitu muqaddamun ala naafi
fa kullu ma asbatahu adlaani la yantafi walaw nafa alfaani ba tey mu ne wa asbata saxal nga alwajdu njàqare wala nga ne alwajdu cofeel lu tax loolu mooy nit ki boo nekkee ci njàqare wala kon boo amee loo bëgg bu baax a baax te mënoo saa jot rek kon day mujj soppeeku njàqare moo tax ñu firee ko alwajdu cofeel alwajdu ba tey njàqare xatay abratin ci ñaar rëdd yaa moom benn bi ronxañ la wadanan ak feebar bu nekk ci sa yaram bi mislal bahaari bu mel ni ki gàncaxu bahaar ala xadayka ci sa kaw ñaari lexi wala anami ak gàncaxu anam dégg nga ba mu ko yedee nag ci la sooga tontoo xam naa nag ci beneen darsu bi incha allahu rabbi ci lañu continuer buntu bi njëkk bi incha allahu rabbi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jamian yal na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp yal na yàlla jàpp ci suñuy loxo ñun ñëpp xawale ñu ci yoon moom bëgg xawala ñu ci yoon wi mu bëgg yaa rabbi def ñu di jàmm yam tànn def li